Minhaj TV. Minhaj TV, di chaîne YouTube, bule tektal yonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bule fatay abonné, ta activé cloche de notification bi tax ngay jot lepp lu ñu duggal. Moy ay dindi xam xam ak jotaay yu am solo. Dal leen ak jam ci Minhaj Sunnah Nabawiyya. الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين أما بعد بك جلدي نيوغيلين دي دينك سونو بروم دي دينك سونو بوب راغال سونو بروم تبارك وتعالى تا خامني بوك نا سي مبير ييغا خامني borom bi tabaraka wa taala mi bind doom aadama mooñ ko daf ko cee mooñaale muy mbirum sëy nga xam ne l'islam daf ko jox itte ju mag ci lu aju ci wàllu organiser ko ak teg ko ci aw yoon ak jubbanti ko te it nag mu doon mbir moo xam ne bari na ay problème bari na ay jafe-jafe bari na it ay mbir yoo xam ne jullit yi war nañ koo xam mu aju ci tañ réere ko loolu moo tax lu baree bari nag ci ay mbokk ñuy faral di soññee di ñaan ñu jagleel leen ci ay xutba yoo xam ne dafay jëm ci wàllu sëy kon lenn ci xutba yi ñëw insha allahu ñu fas ko yéenee jagleel loolu lépp loo xam ne dafa aju ci sëy aki atteem aki tegiinam ci la xutba yooyu jëm insha allah. Sëy nag buñ ko waxee ab accord la boo xam ne fam tàmbalee la tàmbalee waaye lay yéene mooy yëmut fenn diggante góor goo xam ne ay charte daje na ci moom ak jigéen joo xam ne ay charte daje na ci moom ñoom ñaar ñooy def accord boobu. Lañ cay jublu it mooy li daganul woon ci ñoom lépp mu dagan ci wàllu lay dox diggante góor ak jigéen la daganul woon dagan waaye ñi jublu ca itam fas yéene amal ak njaboot goo xam ne bu baax la fas yéene njaboot googee bu baaxee itam société fa doon bu baax kon yéene yooyu mooy waral sëy yéene ca la jiitu la daganul woon seen diggante dagan ndax yàlla ko daganal la ca tegu mooy yéene amal njaboot goo xam ne bu baax la muy njabootul islam la ca tegu mooy société boo xam ne bu baax la ndax société bi ay njaboot rek ñooy dajaloo mu doon ab société. Atteb sëy nag borom bi tabaraka wa taala moo yoonal sëy feddli ko it ci képp koo xam ne aajo woon a ko yonent yàlla yi jiitu woon dañ ko daan def dañ daan sëy moo tax ku yaakaar ne daa bokk ci ragal yàlla wala dafa bokk ci ak mandute bàyyi lépp lu ñu tudde su takk soxna kooka ma nga ci njuumte. Borom bi tabaraka wa taala nee na yónni naa ay yonent yoo xam ne jiitu woon nañ la yow Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam yonent yooyu jiitu daganal nan ci ñoom daganal nan ci ñoom ñu takk ay soxna am ay doom kon borom bi tabaraka wa taala loolu la wax suratu Ra'd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mi royukaayu xeet wi takkoon na ay soxna waxoon na it ne man day danaa takk ay soxna képp koo xam ne soxla nga leneen lu bokkul ak sama sunna nag nee na kooka bokkuwoo ci man bokkoo ci sama njaboot loolu moo tax borom xam-xam yi ñu dem ba sax ne àgg nañ ci ne ki takk soxna te aaje woo ko mi ngi ci jaamu yàlla goo xam ne sax moo gën lu baree bari ci naafile yoo xam ne ñu ngi koy def ndax takk soxna gi li ci tegu ci ay njariñ yu mag yoo xam ne day del si ci ki takk soxna si ak kam takk di del si itam ci biir askan bi. Léeg-léeg nag mu doon loo xam ne dafa war ci nit ci mu takk soxna mooy su fekkee dem na ba àgg ci situation boo xam ne ragal na ne mën naa tàbbi ci mooy yàlla su boobaa day war ci moom mu takk soxna pour fekk boppam su fekkee ne am na lu mu ko takkee su ko amut it jullit yi ñoo ko war a dimbali ba mu am loola. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk ngeen takk ay soxna képp koo ci xam ne mën na ko mën ko nag ñaari maanaa rek la am mooy mën ko ci wàllu kattanu yaramam
ak man ko ci wàllu am-amam. Ndax bu tekkee soxna am na ay war-war yoo xam ne dañ koy wax, muy ay responsabilité yu tege ci kawam, muy dundal ko ak dundal boppam, ak itam la muy sol mu di ko ci jox muy sol fa muy dëkk mu dëkkal ko fa. Kon laaj na dara ci ab am-am boo xam ne moom la koy yore, kooku doon na loo xam ne mënta ñàkk. Kooku nag mooy moom la tuddee al-baa, mu làmboo yooyu yépp. Mu ne ndax takk soxna googu mooy tax mu mën a damm ab jisam ba du xool lu xaraam, moo ko gën a fekk itam ba du tàbbi ci mooy yàlla. Mu ne nag ku ko mënul nag, maanaam ku amut loo takkee juróo dara, nee na fa alayhi bi sawm, nee na kooka na dimbandikoo koor, fa innahu lahu wijaa, ndax koor gi mooy damm bànneex bi nekk ci yaram bi. Kon nga xam ne kon ku ko mënul jooju mu wax jublu wu ci koo xam ne dafa mënta sëy. loolu taxul muy wax, ndax su doon loolu kon du ne nay woor ndax mu mën a dem bànneex bi. waaye ku ko mënul ji lam ci jublu mooy ku amut loo yore soxna. yor soxna nag la jiitu ci nit ki di ko def du tëb-tëb rek daa di jékki-jékki takk jabar, waaye dafa am ay jéego yu muy def ak i formalité yu muy jaar, mooy li ñuy tuddee xitba, muy labat. labat moom yi nag dafa am ay teggiin. ñu xam ne la ci jiitu mooy labat, mooy sàkku takk soxna, loolu rek mooy labat. ci koo xam ne si mën naa mënees naa jàpp ne kii ak sàkkoom takk soxna l'islam nangu na ko, ndax am na xel, am na am xel. su fekkoon ne amutum xel di su ko nangu, ab jullit la, su dul woon ab jullit jullit bi duñ ko may seen doom. yorul itam ñeenti soxna, su xasee yor ñeenti soxna fu mu sàkkoo soxna yi, kooku duñ ko jàppee moo tabax, kooku duñ ko may soxna. kon daal ki nga xam ne mucc na ci bépp gàllankoor buy tee ñu mën koo may soxna, kooku la ñuy jàpp ne day labat ci wàllu sharia. waaye su dut loolu, su sàkkoo takk nit itam loolu duñ ko jàppee labat ba sharia digle. kon atte ya war a tege ci labat yépp, amu ca benn xàq. labat nag suñu xasee waxtaan ba juboo ca, loolu ak dëppoo la ci principe, maanaam ab dig la. kenn ku nekk dig nga sa morom dara, loo xam ne jaadu na nga jiim ci góor-góorlu, ndax borom bi tabaraka wa taala daf ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen sàmm seeni dig. su ngeen nee danaa def dara ngeen def ko, su ngeen nee du ma def dara te loolu baaxut ngeen bañ koo def, loolu borom bi digle. moo tax kuy labat ak ka ñuy labat, bala ngaa joxe sa kàddu war nga koo seet bu baax a baax a baax. boo ko seetee nag ba jaar fi nga war a jaar fépp ba mu sës, nga door a joxe sa kàddu, ndax xam ne diggee nga loo xam ne delluwaat ci mën naa bañ a yomb lool. mooy jéego bi njëkk daal ci mbirum takk soxna. jéego ñaareel ba nag mooy li ñuy tuddee listixaara. sëy ci mbiri jullit yi am importance ci la bokk, ndax day loo xam ne dafa war a continuer. li feeg waajaa ngi dund, li feeg soxna saa ngi dund, amul fuñ koy wutal foo xam ne dañ naan fa lay yem. kon lu war a continuer la doon mbir moo xam ne responsabilité yu mag itam da cee tegu. kon ki ci bëgg a dugg war naa def li ñu tuddee listixaara, muy tànnloo sa borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne su kenn ci yéen ittewoo menn mbir, xamul ndax da koy def wala du ko def, wala ndax su koy def fii la koy defee wala feneen la koy def, bëgg na daal ku ko tànnal, nee na na jàpp julli ñaari rakka yu bokkul ak farata. maanaam waxtu woo xam ne daal mënees na caa naafil la, mu daal di jàpp julli ñaari rakkaam, daal di wax ñaan gi mu tudd. ñaan nga prime mooy yow sans borom, maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam bi ak ci sa kattan gi, di la ñaan ci sa ngëneel lu màggale, ndax yow kat yaa am kattan man aw ma kattan, yaa xam man xaw ma, te yow lépp lu nëbbu yaa ko xam. yow sama borom, bu fekkee xam nga ne mbir mii may bëgg a dugg moo gën ci man, ci sama diine ak ci sama dundub àdduna ak ci sama mujjub mbir, kon yàlla nag ma ko jàpp ndalal, yombalal ma ko, defal ma ci barke. su fekkee nag xam nga ne mbir mii baaxul ci man, baaxul ci sama diine, baaxul ci sama dundu àdduna ak ci sama muj, kon nag mbir mii yàlla nag ma ko dàqal,
te dogalal ma lépp loo xam ne lu baax la, te xéewale ma loolee nga may dogalal ma am ci mbégte, sant la ca. Kon kat loolu mooy ñaan gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jublu mbir moom ngay ñaan, muy hadith boo xam ne mi ngi ci sahihul Bukhari. Mu ne nag ci biir ñaan gi nag day tudd aajoom, day wax lam soxla ci boppam. Su ko defee bu da koy julli ci waxtu wu mu ko soxlaa julli, mu ne kon ñaari rakka lay doon, su sëlmalee ci lay jàngee ñaan boobu. Dagan na itam mu di ko baamtu ay yoon, maanaam du benn yoon rek, su ko defee mën na ko defaat ndax ñaan la, te baamtu ak ñaan dara nekku ca. Demewul nag li ko ñu bari di jorte, defe ne nit ki bu istixaara day war a nelaw am yum gént gis ko wala yu mel noonu. Déedéet gént nekku ca, dara newu ca. Li am solo mooy ginnaaw ñaan na boroomam daal na rafet njort ci ne lii su gënee ci moom dana ci gis ak yombal, dana yëg ci xolam itam ne xolam bépp jublu na mbir moom yi. Su ko defee borom bi tabaraka wa taala defal ko ci ay yombal. Su gënul ci moom nag day tàmbale gis gàllankoor yaa guntu yu tëju ya, xol ba ca jëmoon itam tàmbali di wàññi ko ndànk-ndànk. Su ko defee mu xam ne loola gënul ci moom, yëg ne borom bi tabaraka wa taala moo ko ko fonqal. Kooku mooy li jëm ci wàllu istixaara, nit ki mënu koo bañ a def su fekkee ne dafa jublu lu toll noonu. Beneen bi ci des mooy al istishaara, mooy diisoo. Ka ñuy diisool ci mbirum sëy mooy koo xam ne am na expérience ci wàllu sëy, maanaam am na ca lum ca xam lu yaatu, ak it koo xam ne xam na kii nga koy laaj. Maanaam ñaari mbir la, benn bi mooy na am expérience ci wàllu sëy, kan moo ko mën a kan moo ko tële, ak ku doon tànn kan nga war a tànn ak kan nga wërta tànn. Beneen bi mooy kii nga koy laaj ne ko diw sàngam mii moom laay bëgg a labat, wala bu dee jigéen ji mu ne ko diw sàngam mii moo bëgg a ñëw di ma labat, na fekk kookee ñi koy laaj xam na ku mu doon, ndax su ko xamul du mën a tontu loo xam ne lu wér lay doon. Su loola amee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne ci ñi gënoon a bari lu muy diisoo ci la bokk. Abu Hurayra nee na mosuma gis ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diisoo. Lu yëngu rek faaw mu wooleen ci saxaaba yi diisoo ci ak ñoom nan lañ ko war a defee. Dafa doon nag loo xam ne lu mënta ñàkk la. Moo tax al imam al Hasan al Basri day wax ne nit ñi ñetti xaaj lañu, maanaam góor gu mat ak góor goo xam ne genn wàllu nit la ak góor goo xam ne du dara. Nee na góor gi mat mooy ki yor ay xalaat ba noppi di diisoo, maanaam doy loowut xalaatam. Ki nekk genn wàllu nit nag nee na mooy ki am xalaat waaye du diisoo. Am nay xalaat yu bare bare yu jub waaye nag du diisoo, nee na kooku genn wàllu nit la. Ndax lu say xalaat baax soo diisoo day dolliku rek waaye du wàññiku. Mais ki dul dara nag mooy koo xam ne amul xalaat yu baax ba noppi du diisoo. Loolu moom it mi ngi ci biir nit ñi. Kon diisoo doon na lu mënta ñàkk. Ka ñuy diisool nag dafa jaadu mu doon koo xam ne ku wóor la. Ku wóor la su xamee ayib du ko nëbb, ndax su boobaa dagan na mu tudd ko. Kooko bokkul ci jëw. Dañoo ñëw di ko laaj mu xam ci moom di ko bu baaxul, na ko wax ne ko ngi di ko sàngama gi ci moom. Kon du nëbb ayib. Waaye it du wax ayib yoo xam ne amut. Ndax léeg-léeg nit ñi gis kee di bëgg a takk soxna mu iñaane ko ko. Wala moom ci boppam sax amaana mën na koo soxla mu tuddal ko ci ayib yoo xam ne amut. Ngir waaj a génn ci ba mu mën caa dugg wala mu mën caa dugal keneen. Loolu itam bu boobaa du dagan. Teggin ba ca des mu war koo sàmm moom mi ñuy diisool mooy diisoo googu ñu diisoo moom na yem ci digganteem ak ka diisoo moom kepp bu ko keneen yëg. Du kañuy labat du keneen. Waaye mu ñëw nga wax ko li nga ko wax ba àggal mu wëlbati ko waxaat ne ñëwoon na fi man waaye nee naa ko nàngam. Wala moom mi ñëwoon di diisoo ak yow mu jóge fa moom tasaare xabaar ba ne ndaw si kat man du ma mën a ànd ak yow ndax laaj naa diw nee na ma nàngam ak nàngam. Loolu ay mbir la yoo xam ne day tukkal àdduna, jullit bi war na ko wattandiku. Jéego ba ca tegu mooy su fekkee dem na nag ba def yooyu muy def yépp ba dogu ci bëgg a labat.
la jëkk dagan ci xaraamoon ci moom mooy dagan na mu xool ko bi nga xamee ne fas na labat ci xolam te waxaguleen ko, ndax foofu lañ soppe xool bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu nammee labat jigéen su ko mënee gis na ko gis, su mënee gis ci moom luy tax mu bëgg ko ba soxla koo takk nee na na gis loola ci moom. Abu Hurayra nee na benn bis toog nañ am ku ñëw fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day damaa takk soxna soo xam ne ci lansaar yi la bokk muy waa Madina. Mu ne ko ndax xool nga ko bi nga ko daataan takk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal nga xool ko. Kon dañ ko ko fasal te gisagu ko mu ñëw fi yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Mu ne ko demal nga xool ko ndax lansaar yi dafa am lu nekk ci seen i bët, dafa am lu nekk ci seen i bët. Borom xam-xam yi ñu ne loola lañ ci jublu mooy ay bët yu sew, seen i bët daf ko taxuta da leen a taxul a am bët lool. Moo tax al imaamu Nawawi mu ne lii mooy wane ne kon sopp nañ ci ki bëgg a takk jigéen mu xool kanamam, mu xool xar kanamam, comme ni nga xamee ne dagal na ci jigéen yi mu xool ku góor gi. Kon loolu mooy atteb labat, fiñ bëggee mooy atteb xool, fiñ bëggee mu xool fa kon mooy bi mu ñëwagul ne leen day labat. Su fekkee mën na ko defee foofu moo gën, waaye kat ne leen damaa bëgg a labat seen doom ji maa ngi ñëw xool si ko. Su ñëwee xool ba noppi dellu del si waatut kooku lor la joo xam ne nit ki daf koy yëg ci biir ba kanam, kooku nit ki day wattandiku lu mel noonu. Kon mën naa wut occasion boo xam ne mën na koo gis jéem koo xool ba mën caa xam loo xam ne dana ko woo pour mu ñëw bëgg si ko. Su ko defee bu ñëwee door a déclaré nag ak labatam, foofu lay baaxee. Jéego ba ca tegu moo di du dagan mukk ñii def lu bari lu nit ñi def tey, muy di weccente ay photo ak di ko yónnente, moo xam nag moyen bu mu mën a doon. Cheikh Mohamed Ibn Saleh Al Utheymeen rahimahullah dañ ko ko laaj, mu ne loolu day man gisuma ko, gisuma ne dagan na. Lu tax? Mu ne ndax photo boobu yi mu koy yónnee amaana mën naa bañ a yem ci moom, te moom dong moom la daganoon mu xool ko moom mi ne day labat, waaye mën naa bañ a yem ci moom keneen mën na koo gis, su boobaa du jaaru. Ñaareel ba moo di photo ci boppam wënewut la jëmm doon, nee na photo yu bare bari da nga ko gis mu yéem la lool, boo gisee jëmm ja fekk na ndekete wuta nañ lool. Ñetteel ba moo di amaana mën naa jot ci photo ba di ca gis lu mu war lu kenn sañu te gis, ba noppi amaana mën naa wëlbatiku labat gi mu doon labat mu bàyyi ko, photo yi des fa moom mu di ko fooyee nu ko neexee. Kon yónnente ay photo ak weccee ko moom kooku bokku ci l'islam di nangu. Juróom-benneel ba moo di nit ki ki muy labat du dagan muy wéet ak moom ci béréb boo xam ne ñoom ñaar doo nga fa nekk, su amee ku leen ñetteel nag mën naa nekk. Daganut itam muy génn di ànd ak moom, li ñuy wax naan génn, ndax mu xam ne ndaw soos yi muy labat ab jaambur la ci moom. Lu bari ci jullit yi tey nag dañuy bàyyi seen i doom ak seen i njaboot yi jigéen, ginnaaw nit ñëw na di leen labat ñuy ànd ak moom, ku leen neex génn dugg léeg-léeg sax ñu ànd ak ñoom tukki. Mel ne labat daal buñ ko xasee wax daal loola mooy jabar, te fekk sharia nag moom gisewu ko noonu, li fekk fasaguñ ko rek kooko doonagut jabar, ab jaambur la. Dagan na nit ki ki muy labat mu waxtaan ak moom face à face, wala ci téléphone, wala ci bépp moyen boo xam ne mënees na caa waxante, wala bindante ay leetar, wala moo xam leetar yooyu leetar yu jaar ci poste la, wala day jaar feneen fu mu mën a doon, moo xam ci portable lay jaar, wala day jaar ci email, wala fu muy jaar fu mu mën a doon. Loolu dagan na. Ñu tënk ko rek ci kaw ne leetar yooye day doon leetar yu set wecc, leetar yu maandu, yoo xam ne dara lu daganut ñi koy wax ci diggante góoruk jaambur ak jigéenuk jaambur leetar yooye loolu du ca ne. Kon li jëm ci sëy bi ak accord yeeg ni ngeen ko bëggee ak yu demee noonu ci ngeen sañ a wax, waaye nag jéggi loola nag di wax ci loo xam ne diggante ñaari way dencante fa la war a jaar, lu jëm ci foofa rek leetar ba day daal di xaraam. Bu dee waxante la ci téléphone wala lu ko nuru it bu boobaa waxante wa day daal di xaraam, ndax mu xam ne moom ci boppam ab jaambur la. Ba tey su ma nee sax waxtaan yooyu muy waxtaan wala leetar yooyu muy def, su ma nee fexe ba mbokki ndaw si di ko dégg wala ñuy gis leetar yooya, loola moo gën a nuru ak maandute
te itam moo gën a baax, moo gën a mën a dàq, am lën ci itam ci liggéeyam ak ndaw soosi, ndax bu mu fàttee ne day labar rek te kenn xamut ba tey ndax dana wàññiku bàyyiwaatam déet. Juróom-ñetteel bi mooy du dagan ci nit ki ginnaaw xas nañ bay labat keneen du mën a ñëwati mukk di labat. Abu Hurayra netti li na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki bum ñëw di labat ci kaw labatu mbokkam, bum ñëw di labat ci kaw labatu mbokkam, nit ki ñëw na déclaré labat keneen ñëwaati wax te fekk yëg na ko, su boobaa loolu du dagan. Waaye nag moom mi mu ci ñëw su fekkee xamul woon ne fële am na ku fa nekk wala ku fa joxe kàddoom, kooku ak ñëwam dara nekku ci, xaraamul ci moom muy ñëw ndax yëgul ne kenn nga fa, moo tax mu ñëw joxe kàddoom. Su boobaa nag ndaw si xam ne kenn nga fa, su ko neexee mën naa nangul kii mu jë ñëw su fekkee joxul woon kàddoom ku jëkk ka. Ku jëkk ki bi mu ñëwee daf koo jox kàddoom, mu ne ko maa ngi koy seet, keneen ñëwaat wax ko, bu ko neexee mën na koo nangul bàyyi ku jëkk ka ndax joxoogu ko kàddoom. waaye nag bu xasee ba jox ko kàddoom kat, su boobaa jullit bi dafa war a garder kàddoom. ba ca tegu mooy ndaw si nga xam ne jëkkëram daa faatu mu nekk ci teeñ bi ñeenti weer ak fukki fan yooyu mu koy teeñ, wala ndaw si nga xam ne fase nañ ko pase moo xam ne pase mu dog la, maanaam mi ngi ci pasem ñetteelam, xam ne wóor na ko ni mënta dellooti ci jëkkër ju jëkk ji lu dul gënnaaw bu amee jëkkër. kooku sharia xaraamal na nit ki ñëw di leen labat li feeg ñu ngi ci biir idda ja. waaye nag nit ki mën naa gaaral, moo tax borom bi tabaraka taala loolu la wax, mu ne amul benn bakkaar ngeen gaaral ci labat jigéen ñi nga xam ne ñoo toll foofu. am naa ki nga xam ne nag dañ koo fase pase moo xam ne du pase mu dog, maanaam mi ngi ci pase mu njëkkam benn bi wala mi ngi ci ñaareel bi, kooku du dagan ab jaambur di ñëw di ko labat ndax ba tey dogagul digganteem ak jëkkër ji ko fase dëggagul. loolu moo tax keneen mënta ñëw di ko labat, te day xaraam ci moom ndaw si itam nit ñëw jox ko ay kàddu mu di ko wuyu foofu ndax mi ngi mel ni jabari jaambur yoo xam ne dañ koy labat. su boobaa labat ci kàddu yu leer nag moo gaaral li leen wóotale mooy kii labat ñëw ne dama laa bëgg a takk soxna wala dama laa bëgg soxna, kooku kàddu yu leer la. waaye ki ñëw ne man day bëgg naa ku mel ne yow, kooku dafa gaaral. gaaral boobu nag lañu wax ne dagan na ci ki nga xam ne dafa nekk di téñ ji, wala mu doon koo xam ne dog na ak dog gu dagg ci digganteem ak jëkkër ji njëkk ja. waaye nag buñ fàtte mukk ne kiñ fase mu nekk ci fase mu njëkk, li ñuy tudde fase payl yi muy fase bu njëkk ak fase ñaareel, kooku du dagan mukk nit ki di ñëw di ko labat, moo xam day gaaral moo xam day wax leneen. ba ca tegu moo di jaaro bi nga xam ne nit ñi suñ labatee dafa doon aada yoo xam ne du aada jullit ñi gis ñi di ko weccee di ko takk. laaj nañ ko Cheikh Ibnu Ousseymine jaaro boobu, mu ne ab jaaro day jox ko nit ci cosaanam lu dagan la, maanaam dara nekku ci. waaye nag su fekkee yeneen i pas-pas da caa lonku, parce que jaaro yooyu ñi koy joxante ku góor ki ku jigéen ki ñi koy weccente, léeg-léeg kii bind ci turam turu kecca des, kii bind ci turu kecca des, ñu weccee kenn ku ne takk sa turu morom. am nay pas-pas yuñ ci fas yoo xam ne dañoo jàpp ne loolu day dëgëral seen cofeel, wala dafa am secret bu ci nekk boo xam ne mooy tax sëy bi mën a nekk, wala yu mel noonu. pas-pas yooyu su ci duggee nee na dafay yàq, su boobaa day xaraam ndax dañ caa dugal loo xam ne ca bokkut la. du dagan itam ku góor ki muy jël jaaro bi niñ ko gise ñi koy def jël ko di ko takkal ko jigéen ki di ko takkalal boppam, ndax kat ab jaambor la ci moom sañu koo laal, kon mënu ko takkal ab jaaro. kon su boobaa loolu moom itam day dagan ndax ndaw si jaambur la ci moom, du doon soxnaam lu dul su fekkee nit ñi daje nañ si jàkka ja wala ci bérébu fasu kaayba fa soxna sa foofa foofa rek la mën a nekk. ba ca tegu moo di nit ki su ñëwee di labat ñi xool ko ci wàllu diine, xool ko ci wàllu jikko, mu mat ci ñaari mbir yooyu, kooku la sharia di tudde al kuf, kooku la ñuy wax ne kii nawleem la. ndaw si doomi jullit la, ab jullit la bu baax la, ki ñëw di ko seet si itam ab jullit la bu baax boo xam ne boroomi jikko la. loola la sharia wax ne ku mel noona su ñëwee may leen ko soxna. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su nit dikkee
di labat seen njaboot te fekk moom moomee, gis ngeen ne diineem luñ gërëm loola, ay jikkoom luñ gërëm loola, nee na na ngeen ko takkal soxna, ndax su ngeen defut loolu kooku fitna lay jur ak yàq gu yaatoo yaatoo yaatu ci kaw suuf. Kon loolu lu mata bàyyi xel la ci ñi nga xam ne léeg-léeg ñu delloo ay nit yoo xam ne xam nañ ne seen diine noona la, seen jikko it noona la, waaye ñu leen di delloo ci kaw yu ñàkk solo, léeg-léeg alal lay doon, léeg-léeg ay askan ak ay juddu, te yooyu doonut yoo xam ne l'islam jox na ko benn considération. Xëy na incha allahu ci yeneen xutba yi ñëw danañ gën a yaatal ci bunt boobu, ak itam melokaan yi nga xam ne moom lañ taamu ci jigéen ji nga xam ne moom la ku góor ki di labat, ak melokaan yi nga xam ne moom la ku jigéen ki di war a tànn ci ku góor ki gannaaw boo xamee ne jikko ak diine jàll na. Allahuma faqihna fi ddin wa jannibna alzalala wa alshayn wa naqi qulubana min alrayn wa halli qulubana wa af'alana bi zinatika allati ma ba'daha zina wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.